Sénégal nuyu naa leen man la Cheikh Thiam ambassadeur képp kuy politicien ci biir réew mi képp kuy politicien wala ngay nit ku baax ci biir réew mi war ngaa génn nga indigné wu ci fen wu rëy wii Ousmane Sonko fenal président Idrissa Seck. man damay opposé Idrissa Seck bëgguma ko gis sax ci photo Idi mais dafa am loo xam ni lu ëpp tuuru Sénégal déglu leen baax li ma leen di wax. gis nga phénomène Ousmane Sonko même bu fekkoon dem nañu ba jox ko réew mi sax dana ma jaaxal nan lay diriger réew mi ci division bi nga xam ni créé na ko. xam nga sénégalais Sénégal yàgg naa am ndóol yàgg naa am dund gu déggan yàgg naa am fantasiro ci wàllu politique. Sénégal yàgg naa am iñaan. xam nga iñaan ak soxor dañ koy jaawale te du benn. iñaan mooy nit am dara nga iñaane ko wala nit di bëgg a réussir nga iñaane ko. Sénégal yàgg naa am iñaan mais musta am soxor. soxor mooy li am ci suñu boor yële ay Tchad ak ay Soudan nga xam ne da ngay tër nit man koo rendi. sénégalais yàgg nañoo am jom yàgg nañoo am fulla yàgg nañoo am fayda yàgg nañu nangoo liggéey malgré ñu ngi ndóol waaye daan nañ dund am parfaite harmonie ci bànneex mbëggeel. daan na am temps pour politique daan am temps pour la culture am temps pour ay màggal temps pour ay gàmm mais ñu koy def en parfaite harmonie ñu am jàmm moo waral suñu réew mi mës a bax. mais Ousmane Sonko yooyu yëpp da koo dindi. Ousmane Sonko tàqale na nday ak baay tàqale na jëkkër ak jabar tàqale na patron ak kami jàngal métier tàqale na liggéeykat akub client. Ousmane Sonko tàqale na sëriñ akub donga daaram sëriñ akub taalibeem tàqale na ay ñu bokkoon projet daan liggéey maanaam dafa divise dafa xaajale réew mi ci lan ci ay feni kese musuma gis ku mën a fene nii ci histoire politique du Sénégal. maanaam sénégalais le gars est un mythomane. Non seulement il est vide, son niveau d'ignorance est immesurable, mais le gars il s'est permis de mentir. maanaam c'est un haineux dafa installer autant de haine et mépris dans cette nation. maanaam xaajale na sénégalais yi ba léegi sénégalais yi soxor ak iñaan la ñu boole. sénégalais léegi mën naa jël moroomu sénégalais def ko ci kàmb def ci essence jël briquet taal mu tàkk ndax lan Ousmane Sonko. mais Sénégal yéen a war a jël seeni responsabilité waxuma la ci parti président quelle que soit obédience confondue ak fu nit mën a far nañu xam ni Sénégal moo féete kaw. ñi bëgg réew mi ni ñu génn ñu dajaloo ñu jël affaire bi amee waa ji ñu teel ko éradiquer waxuma sax ñu jàpp ko ñaf ko ci kaso bi mais lii xetoog Pastef dañ ko war a dissoudre. le parti Pastef dañ ko war a dissoudre. secte la boo xam ne li ma waxoon lay waxaat ay salafiste ñoo xam ne ay djihadiste ak i indépendantiste rebelle ñoom ñoo associé pour bëgg a jël réew mi. loolu bu ñu toogee di yappari ba loolu am bu boobaa di ngeen comprendre li ngeen doon wax lu ëpp tuuru gars yi lii mënatuñu ko seetaan. Sénégal yi jël leen seen responsabilité. maa ngi ñaan état du Sénégal quel que soit lu procès bi war a mën a coûter quel que soit lu mu mën a coûter ci ay bakkan nañu leen rey ñu dee parce que ñi ko topp ay gunóor lañ. gunóor mooy kafaar mooy mbóot il faut le pulvériser dañ leen di suy bale. bu subaa bu fekkente ni nar naa indi ay désordre maa ngi ñaan le ministre de l'intérieur mu joxe ordre nañu dagg internet bi yépp nañ ko dagg. ñu interdit circulation ñu tëj école yi ñëpp toog seeni kër ñu jàpp ko juge bu tooñee bu fekkee moo tooñ ñu ñaf ko ci kaso bi. Sénégal yeewu leen barke borom Touba Mbàkke li ñuy yot buñ ko xamoon dinañ teel a jóg ci lii ñu ngi koy bàyyi muy dem rek waaye xamuñu lim nar a juri